Sonko la maa leen nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi damaa dégg dem président Ousmane Sonko muy wax naan ñoom bi ñu ñëw ci réew bi dañoo fekk ne gars yi jaay nañ kaso bu Rëbës jaay nañ Cap Manuel Rëbës jaay nañ ko 8 millions mais nee na bi ñu ñëwee ñun dañoo bloqué lépp ma gis nag gars yi publié ko Facebook waaw mu mel ne dañoo sokkewu yéen loolu jaxal na leen yéen da ngeen a fàtte Macky Sall ak ñi mu àndaloon da ngeen a fàtte ñoo fi jaayoon hôpital Dantec ku mën a jël ab hôpital jaay ko génne malade yi ca xaj ñoo waroon a jëli rendez-vous kenn xamatul fan la sa docteur féete malade yi dajaloo ca buntu ba di jooy site internet yi dem di leen jëli ku weddi demal dem Dakar Buzz. am na ci benn maire bu Dakar Buzz nga xam ne Dakar Buzz ko mu doon dimbali ba yaakaar naa mujj na gaañu maire bi doon jooy yu metti génne malade yi ca bitti lañ def ca bitti lañ génne malade yi jaay hôpital ba ku mën a jaay hôpital di nga fi bàyyi kaso bu ñuy def ay nit ñoo xam ne feebaru ñu def ñu dara dañu leen a denc nii rek ndax dañoo tooñ Sénégal wala dañoo tooñ nit ñu denc leen ñooñu nga foog ne nañ leen épargne ñun ñi ngi ko seqaloon duñ ay nit ay vampire lañ xam nga vampire moom lañu ñooñu nag tey jii ñoo ànd ak xaaral ma leen ci keneen moo gën a ndaw Assane Diouf ñoo ànd ak groupe ñoom Assane Diouf boobu nga xam ne ñoom nee nañ ñoo doon xeex ay valeur Assane Diouf ay Souda Dias ay booy fenkat boobu Fall ñooñu noonu ñooñu ñoo ànd tey de ñoo ànd nee nañ dañuy xeex ñi nga xam ne si jubal jubanti Sénégal kenn xamagu leen ci jubanti ab jubati nee na ñoom la ñuy xeex Sénégalais yi nag léegi ñooy jugé ba xam ñoom ñi ànd ak ñii nga xam ne ñoo jaay hôpital génne malade sànni jaay Rëbës jaay Cap Manuel ñoom la ñuy voteel ba xam yéene nañ leen ab député benn député rek gis nga ñii def lu bon moom lañ ma sax xam mooy waa APR def lu bon lañ ma sax xam yéen du ngeen ay nit sax comme ay nooxóor wala dañu yaakaar ne bu ngeen jaayee Rëbës ak Cap Manuel duñ am fu ñu leen dugal danañ am fu ñu leen dugal de dañuy jar sax ñu wut ay sàkket ko waaye yéen faaw ñu tëj leen donte ay sàkket la ñuy jël defar ay mbaar danañ ko da ngeen yaakaar ne bu ngeen jaayee Rëbës ak Cap Manuel duñ am fu ñu leen def xàcc nañ ko waaye bu dul woon loolu sax dañuy defar ay sàkket faaw ñu tëj seen ndey yéen waa APR nag faaw ñu tëj leen yéen da ngeen yaakaar ne bu ngeen jaayee loolu duñu am fu ñu leen tëj ba ñaa kaa wuti force la ñuy def fu ñu leen tëj leen faaw ñu tëj leen mun leen a rëcc Macky Sall yaa bon sa tuñ yooyu di mel ne taatu copine sa ngandaay ngay mel ne ak alxuraanu karim maa la bañ billaahi ku ma la tegaloon ma rendi la yaa soxor yaa iñaan ku ma la tegaloon jox ma paaka ma ne la da seet rendi te du ma ci am benn remords maa wax lii. donc la maa leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi dama bëgg a wax ci attaque bi amoon démb. yoo xam ne waa kër Souda Dias yi ñoom ñoo ko def démb ci convoi wu Pastef bi maanaam convoi wu Abass Fall bi ci laa bëgg a ñëw wax ma di leen wax ne leen nag am na ay blessé yu graaw ndax de gars yi dañ leen a bett ndax ñee dañoo préparé woon songu leen gaañ leen moo nekkoon seen intention. am na ñu ci gaañ yéen am na ñu nekk hôpital am na ñu ci dóor yu méttee ma bëgg a wax ne nag xanaa nag léegi politique sensé na léegi Sénégal politique sensé na bu demee ba Barthélémy Dias nekk opposition sañ a songu pouvoir te dara du ko ci fekk changement am na te dara du ko ci fekk maanaam pouvoir yoruñu ay ngànnaay di dóore opposition léegi ñoo yor ay ngànnaay di gaañe ba pare doyatu leen ñu dem ci seen groupe yi di jubilé quoi di kontaan ma gis Abass Fall démb dégg naa dégluwuma ko nag damaa dégg ñu ne Abass Fall dafa wax ma gis gars yu bëri di ko naqarlu Abass Fall li mu wax même ñu nekk Pastef may wax Abass bul toppandoo Barthélémy Dias ndax moom loolu la am ci combat bi maanaam bu combat bi jàllee nii élection yi nii lii muy def la ci am te ku ko xam ne moom lii la mas a xam yow xamoo loolu campagnal bala 17 Ndakaaru àtte comme campagnal bala 17 Ndakaaru àtte élection jàll na fi barki démb Ndakaaru àtte woon na Ndakaaru daa war a àtte waat bul ko topp ci violence bi bul ko topp ci woote violence moom loolu la xam ndax nag sëtub doomi Orso la moom lii la am ci combat bi Barthélémy Dias lii la am ci combat bi mooy xeex ak dóorante rayante jël bakkan lu mu miin nag jël bakkan waa kër Ndiaga Diouf ba léegi ñi ngi jooy noppeeguñu
nee na dana jëlaat beneen yal na yàlla musal waa Sénégal ci dëmm bii waaye nag élection yi le 17 day àtte su ko defee kenn ku ne xam foo féete mu demaat ca ruqam toog lemaat geenam ba mu jekk mu rom mu toog ci ensemble moom boo fa demee liste nationale boobu moo la fa yóbbu waaye liste départementale boo ci demoon nga xam ne lépp dëgg la lan moo la tee dem ci liste départementale su daa jaas lu la tee dem ci liste départementale bi ginnaaw leader nga ne doo ko dem de Dakar daa am borom il s'appelle Abass Fall te Dakar dina àtte Abass ngir yàlla bu ñu toppal waajee bu ko topp ci rythme am ca la lay woo moom lii la am ci combat bi lii gis nga élection yi ba mu jeex lii la ci am euphorie bi xeex xët-xëti saaga nu mu tuddati violence à part loolu jeex na carte yi waa Dakar dofuñu te bu élection yi jotee ni nga xam ne dofuñu président Sonko la nit ñi bëgg wasalaam. salaamaaleykum gars yi avocat Sonko maa leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi dafa am ñoo xam ne dañ maa bind di ma wax ne ma leeralal ci bulletin wu Ousmane Sonko bi ak bu Amadou Ba bi dañoo nuroo ñu ne ma pour ma indi ci ay leeral ma leeral ko nit ñi ma bëgg leen a wan bu Pastef ne leen nii la mel photo président Ousmane Sonko moo ci nekk bu Amadou Ba nag awma ko ndax waruma ko cherché wu ma ko te xaw ma sax fan laa ko mën a amee mais bu Ousmane Sonko bi laa leen bëgg a leeral ne leen moom bu Amadou Ba ñoo xaw a nuroo couleur waaye Ousmane Sonko bu leer nañ ñi la yor Amadou Ba dafa lëndëm le basam leeru dafa lëndëm maanaam photom bi daa lëndëm Ousmane Sonko nag basam daa leer nañ ñi ngeen xàmmee ko noonu photo Ousmane Sonko moo ci nekk yéen ñëpp na ngeen di jël affaire yi ngeen wan ko seen mbokk yi ñi nga xam ne ñoo war a voté ji surtout maire yi ñu xam ne photo Ousmane Sonko moo ci nekk photo beneen jëmm nekku ci photo Julde Ba nekku ci photo keneen nekku ci photo Ousmane Sonko moo ci nekk ca pegg ba photo bu ndaw ma nga ca wet ga tege yomb naa xàmmee liste Pastef toute façon ñëpp xàmmee nañ ko Amadou Julde Ba bëgg a sàcc ak bëgg ko jaawale voté bosam bi moo tax mu wut bu nuroog suñu bos bi dégg naa keroog ba ñu demee ca réunion ba ca ministre de l'intérieur daf leen a waxoon ne leen nañ def benn photo bu ndaw kenn ku nekk ñu def photo yi yem kenn ku nekk sa photo kii bi rek ne ci ñun lànk ba tëdd ca naaj ba ne duñ ko def ñoo dañuy def ay bulletins yu ngand la ñuy def lenn la ci jublu nag mooy bëgg ñenn ñi jaawale te du Amadou Ba dong am na beneen liste boo xaw a verte boo xam ne tamit mi ngi ci yëf yi ñoom ñëpp tappale dong lañ ci jublu nag ak naxasaale waaye yéen sénégalais yi yaakaar naa xàmmee ngeen Ousmane Sonko du ko ngeen di laajte ba juddu jéeri te du badantaan Sénégal googu la dëkk liste bu feuille bu verte la weex bu verte buñ bind yu verte photo Ousmane Sonko ne ca fàng ne ca daaj ko mën a lire da nga gis turu Ousmane Sonko da nga gis ña ca topp ak ña ca toppaat fexe leen ba maire yeeg ñëpp xàmmee ko pas da jaawale tappalekat lañu man xam naa leen lu ñu def ñoo ko tey gis nga doo Amadou Ba ak ñoom seen ñoo ñu àndal lu ñu def ñoo ko tey ay tappalekat lañu xam naa leen bu baax a baax xam naa leen lii lépp seeni pexe la waaye yéen di ngeen xam ne yéen a leen gën a ñor bu leen ko nangu te bu leen ko accepté bañ leen bu leen voteel danoo bëgg a bloquer réew mi nee nañ bis bu ñu jëlee assemblée dañuy bloquer réew mi kenn du fay salaire kenn du dox réew mi du dox dara du dox yéen nag da ngeen a bëgg réew mi dox ñoom bëgguñu réew mi dox yéen da ngeen a bëgg réew mi dox kon ñoo bëggul réew mi dox moom wàcc leen ne la ñuy am seen reef bu bon bilaay yéen a bon reef li ngeen di gaat sénégalais yàlla na këpp seen kaw yéen a di mbaam xàmmee leen ko daal mi ngi noonu yéen sénégalais yéen laay waxal yéen original sénégalais yi yéen laay waxal mi ngi noonu xàmmee leen liste bi te na ngeen fexe maire yeeg ñëpp xàmmee ko